wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel dañu Adama ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel baax ndax yaa fi teewal Seydina Aliou te mate ko kon ñu lay ñaanal baax yàlla dool la fi yàggal wéral jëmm ji te matal mébét yi ak yaakaar yi ñu ngi nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp nag di rafetlu kàddu yi dañ ko la jërëjëf liggéey bi rafet na lool kàddu yi rafet na am na solo waxat nga ñëpp sëñ Modou Loum kazalika def na nam daan def ñu koy ñaanal baax moom itam dañ tu lay jërëjëf kàddu yi rafet na yaatu na masha Allah waaye yooyu yëpp ndamal Cheikh Moussa rek la wax naa ko ci biñ julee ba noppi ne kenn ku ne Cheikh Moussa mooy yëngu ci yow moo nekk mbootu ruuxu yi fekk dañ doon waxtaan ci moom mun doon ko xam ne xam nañ ko naam waaye liñ réere ci moom moo gën a bari te nag moom wane na boppam wala day wax ne lu yëngu la ko yëngal këpp doole kon fi ñu yëngal ñuy wax bay baji moom rek la ndax la la koy wat mooy ba nga dajagu ak moom dara xew doon kon nag lu fi waay mën a yëngoo rek boo xoolee gisul Cheikh Moussa ci mën a xam ne moom waxul Cheikh Moussa wax dafa am lu xam ne ñépp duñ ko xam am noo xam ne ñépp duñ ko mel loolu jegleeg yàlla la lu muy jegleel jaamam ci coobare te boo nangulee yàlla lu mu jegleel jaam bi danga koy nangu loolu mooy noppal nit parce que yàlla moom kenn du wañ loxo te yàlla moom kenn du wañ loxo ànd ci lim def rek xam jàmm wéet lam def rek mu duma la taw teel la mooy dana ko def moom sax mu tax nag daf ñu noppal ba yaa ngi wax ne bu yomal xiyaamee yàlla ku de mu woowal sa imam mooy ka doon jiite yaakaar naa ne moom de buñ ko woowee moom dana siggi keroog ndax li tax amul kenn ku mu woo nga ñëw mu won la boppam ku mu war a boo ñëwee rek won la yàlla kon kay am na lu mu tontu yàlla lu leer ñu ngi ma jaam ñi ma topp de yow laa leen won yow laa leen xamal yow lañ doon jaamu te muy dëgg ba tax may wax ne sëriñ bu ne yomal xiyaam dañ la poñe ba mu des sax mu taal moom fii la matale liggéeyam bala mu dem fenn boo kenn ku su ma la gërëm nga dem àjjana waxu ko laaj leen ma yàlla la wax ma xamal leen ku ñu bokk jaamu ji yàlla kooku kenn du ko poñe yomal xiyaam moom nag dox koo xam ne nag nit yàlla yi kenn ku ne ak sa melokaan kenn ku ne ak sa hikma te Moussa nag dafa doon ko xam ne bu ñu ko jàngatee dafa mel ni kenn la ci mbooleem nit yàlla yëpp nag ñu déggagum ak ñu déggagu it yaakaar ne kenn ko ci raw te loolu
fatamtu du ko dindi ndax moom dafa ñimoon li mu yor te Moussa dawutoon de déedéet lu moo sax ci kaw la ko ñëpp di ko dégg te ñime ko lool dafa xam la muy wax te ku yàlla jox xel mbaa nga am xam-xam da nga xam ne moo wax dëgg ñëpp na xamuñu jàngal téere yi weesu woon nit yàlla yi nga xool seeni jaar-jaar xool fi Cheikh Moussa jaar yàlla xam nga sëñ Mbay daana wax Cheikh Moussa ne na yàlla daf maa bàddil nag du ñëpp lañ ko defal ñëpp fii la ñuy jaar mooy yoon bi waaye yow fii lañ la teppal ko duggee nii te loolu ko yàlla defal parce que ni mu waxee ku ko waxee amul waxam yi njëkk ya te war nañ ko nafaraat waaw waxam yi njëkk yi ca ba muy tàng ca ba muy nekk ci xal ba ca ba ko ñëpp di daw lam daan wax war nañ ko nafaraat jàngaat ko bokk na ci lam njëkk a wax jàq danaa lislaam ak tarixat ndax mos na njëkk ko wax ban sëriñ lañ mos a dégg mu taxaw ne tàkk naa lislaam ak tarixatu ban jàngkat lañ mos a dégg mu jàng ne tàkk na lislaam ak tarixatu bokkuñu moom moo ko mos a wax te kenn du ko weddi nag jàngkat jàng nañ ko waaye dégguñ ko moom jàngul ko waaye dégg na ko moo tax fa yonent ba doon waxee gaa yu baax doon wax foofu lay waxee waxut ci ay riwaaya riwaaya mooy nii la ko téere bi bindee lii la hadis bi wax lii la ko alxuraan waxee loolu riwaaya la moom fa gaa ñu doon jële lay jëlee mooy ci yàlla lawhul mahfuus déglu ma li ma wax waarit la waarit ah waarit fu muy jóge waarit ay toq la di fan la toq yu jóge fan lay jóge ci kan ci yàlla waarit bu jógee ci yàlla kon loolu amul lu xam ne moo koy dogale jógee ci yàlla directement wàcc ci moom ah parce que yàlla nga fa mu nekkoon yàlla nga fa mu nekkoon démb fa la nekk ba tey ji te du fa jógee waaye nam daan tànni ay jaamam démb ba léegi jaam ñam doon tànn démb tey ñu ngi fi mu leen tànn ba léegi de ñooñ nag dañoo nekk ñoo xam ne dañuy réet nit ñi duñ leen xam maa ngi koy wax tànk ne liñ daan xutbu samaan anamu ku ne si tëri xutbu samaan li ci yow waaye demewul noonu ki mën a yëngal jamono ba jamono di yëngatu saa su nekk kon ba xutbu samaan boo tegee kooku doo ko gis te Moussa nag da dañ ko xam ne alifa nuska wal xalwata wal ibad tiflan waaqsa nu jaba ba mu jógee rek la xam fi jëm xam ni ko tax a jóg def ci itteem nag te Moussa dafa doy waat lool yàlla ko dee de ba muy gëstu yàlla di xentu yàlla booba ci ndawam la booba ci fooy ak jamono ca la waroon toll moom waaye muy teel a soobu coonu góor yàlla yi teel a bëgg yàlla teel a ut ceet ci yàlla boo xam ne mag ñi sax yëguñ ko mag ñi wax laax yëguñ ko sax ba mu wut ci yàlla bëgg a doon dara ci yàlla boobu mag ñi fi nekk ñoom tuddee ay sëriñ yëguñ sax loolu ñoom kooku yàlla ko yee kooku ci ñi yàlla tànn nga xam ne duñ amul ñaareel ci jamono ca la bokk te junj na ko nag dégguñ wax ne bi fi sëñ Tuubaa jógee maa ngi seet kan mooy borom jamono ndax moom leer na ko sëñ Tuubaa doon borom jamono waaye leer na ko ne sëñ Tuubaa bu doon borom jógee fi tam duñu doon ci doomam doon ko wala kenn doon ko dafa xam ne cërub yàlla la bu yàlla jox jaam bu ko neex mu ne maa ngi laaj ko kan la ci jamono tey ma ne ndaw luy toog nag di laaj kan mooy borom jamono di gëstu kan mooy borom jamono ndax ndaw loolu bëgg doon mujjee jamono
daa kay ba mu defee ay mbiram yàlla war ko bàyyi mu wóor ko ne kii mooy borom jamono mu ne ñu dem ca Koosi di woote benn guy ma def ca damaan gañe guy ga fa mooy la bàyyi yoroon maa ko yor ba mu ko wax de dimbal soon nii de te yàlla defal ko ci nag lu mu defal kenn mu ngi wax ne bàyyi sax xam ne ne yàlla naam waaye xam lu sax jaamu yàlla te nag neex na xam parce que ñu bëree bëri fañ leen jël lañ delluwaat waaw tawhid lañ leen wax waaye del nañ ci sarixatu del nañ ci sirku ba kon xam yàlla bi lu mu jëriñ xam yàlla goo xam ne bi nga ko xamee ba noppi da nga dagg say xaatim gas say ren gàddu sa mbuus fu ne nga toog di wàññaan maa man lii maa man laa ana xam yàlla fa nga nekk gannaaw man nga rek te ana yàlla yow kay léegi dootoon yàlla yow man nga yaay def léegi ana yàlla moom kon dellu nga ca lën gën la jële woon sa basaane du ma sëriñ buy gasi ren du ma sëriñ buy dogi xaatim ku ma jox sa bopp daal yóbbu ci yàlla ba nga yëg lii moo fi nekk kooku kon taw yi rek la woote tàqale lislaam beeg sarixatu yi itam alquran tàqale na leen jànkat yëpp xam nañ ko di ndax sarixatu bu reyee lislaam di rey bokkuñu ne reye kon kay bokkuñu waaye ñàkke gee waxee moo tax ñëpp gëlëm lii ñu tuddee jaamu yàlla baax na naam waaye bu tawhid amul mënta doon jaamu yàlla ndawal neen ndab lu dara nekkul soo ko timee da nga jóg rek feesul biir ndab lu dara nekkul nag mooy sare bu amul tawhid mënta baax te jàng nañ ko de léegi asrakta la yaxbatuna amaluka wala takunanna minal xaasirin yàlla ne seeg yaa ngi may bokkaale say jëf di yàqu dama ca butaan la julli amul sëlmal julli amul sëlmal da ngay dox di julli tëdd di julli di lekk di julli di nelaw di julli ñam xam nga sa borom nag lañ wax waaye julli wax salaamaaleykum ñeenti rak juróomi minute asalaamaaleykum jeex na ci loo jëm ca butaan julli amul sëlmal ba ko Modou Fara laajee bay faal yi mu ne ko bay faal yi jege nañ la mu ne ko anañu mu ne ko maa ngi nii benn laaj ci mu ne ko doo julli mu ne ko du ma sëlmal mu ne ko doo julli mu ne ko du ma sëlmal sëlmal dafa araam kon nag foofu mu doon waxee mboolem gaa yu baax yépp foofu lañ doon waxee waaye dafa am lu ñuy ragal la mooy yàq dafa bari lool yàq boobu nag lañ ragal comme yëkkati mu dem kaw ña sa des ñëpp ñu bàyyi leen caatu ba rek yaa wax sànq ne yar nit ki te doo ko sikar la kay daam am na min bi xaar wax daa mag ñi sëñ Tuubaa lim yar du sikar la jaare jege sëñ bi rek dund ak sëñ bi rek xaal bi muy dundee yow ngay dem ba buñ la gisee kii ne sëñ Tuubaa ko defar boo ne xam yàlla mu ne yàlla kenn du ko gis waaw sëñ Thierno Sall sëñ Thierno Lo bu toogal fii di waxtaan nga ne ku jeex ci yàlla la ku xam yàlla ngi ni waaye keroog boo ko ne xam yàlla mu ne mustahil la dafa jomb kenn du ko gis yàlla xam kenn du ko xam te bu waxee nga ne xam ne yàlla su jëfee nga ne xam ne yàlla lu tax xaal ba la kooku mooy maj sóob mu ngi ca biir pays ba di ca waxee mu ngi ca biir pays da ci yëngoo waaye xamul pays ba nag yëgu ko sax nag loolu nag moo gën a yomb minu mu rabbin bi xaalin wax daa abaran waaye minu mu rabbin mu raqin bil isaraati kii dañ koy yar wax ko wan ko ba mu gis xamal ko ba mu xam ba mën caa dugal keneen sax mu daan loolu la def comme bàyyi rek nga mën a jàpp keneen su fekkoon tey ci xaal la ñu yar kon ni mu mel du ko mel waaye tey mu ngi gën di dox ah dara taxawul lu wax mooy yoon bi ngi la jaare da nga koo xam ba noppi man koo xam ne kon nañu sant yàlla buñ ñi ma woon a wax ne sëriñ mooy Cheikh Moussa doo nga fii sëriñ ñu wax ko kenn du demal sa bopp da nga aw yoon
wabtaqu ilal wasila xuti leen wasila wasila nag jàngkat yi bañ toppee rek a tax ñu weddi wasila ak rëy rek a tax ñu weddi wasila seen njàng rek moo leen nax ba nga ne wasila mooy al ahmalu saali mooy jëf yu baax yi nga def julli yeeg farate yeeg naafila mooy jëf yu baax waaye loolu xanaa yow dangaa xamul fi nga jaar ngay gune gu tuuti xamoo luy alquran xamoo luy hadis xamoo luy farata xamoo luy sunna ñu jox la benn ab jaam muy sonni ceew guddi sonni ceew bëccëg ba nga xëy wattu alquran xëy xam sa dina ba mokkal xam lépp door a wax ne wasila mooy jëf yu baax kon nag kan tey la baax waaye bul fàtte ka la jàngal mbaax gi ku ko def ci yow ba nga xam ko mën ko def kay kooku lu muy doddu moom bu wasila kay koo wasila ndax moo la jotti ci mbaax gi wasila mooy ki la jotti li dañ lay jotti mbaax gi jotti ci xam-xam ba nga yëg ko nag nga doog a liggéey nag sa xam-xam liggéey bi ngay liggéey sa xam-xam ne moo lay ñëw li nga wut waaye sëriñ manta ñàkk su ko defee nag kon tey xum rabbin mënut a ñàkk wala bu ñàkkee alkandi am farata sunna bokkuñu sunna mën na ñàkk jàmm am waaye farata mënta ñàkk moom ndax forte la farata mënta ñàkk de su ñàkkee rek duma cay tegu sunna nag mën naa ñàkk ba noppi te kenn du la duma waaye farata moom bu ñàkkee duma cay topp farata mooy xam yàlla amma tasawuf fa fardul ayni dadal xazali bi doon ni may ni kon nag loo mënta ñàkk la te nag ni ñuy doxee tey mën nga addina yëpp moom lañu doxee wala boo lépp dool ci addina yëpp nii la ñu doxee fii laa féete kii laa yaakaar kii laay doyloo kii laay topp kii sama sën bi mante lu ne nag waaye dara du xew nag loolu moo ma neex rek dara du xew loolu moo ma neex la nga xamoon ngay xam ka nga doon ngay doon na nga meloon ngay mel ndool la du am ba faw parce que lu tax daa demut ku topp ku demut doo dem ku topp it ko xamul fu mu jëm doo xam kon da ngay topp ku xam fa mu jëm nga mën ko topp te jëm fa nga jëmin nag waaw da jëm fa nga jëm de boo topp ko xam bokk leen fa nga jëm caax ko mooy am de su ko defee nag Cheikh Moussa nag xam fa mu jëmoon ak xam li ko tax a jóg moo ko tax a jóg bëgg yóbbaale ñëpp nag métti woon lool ci moom jafe woon lool ci moom ba nga xam damay wax ne am na jamono yoo xam ne maag Cheikh Moussa bokk rek gàcce la Cheikh Moussa sama baay rek gàcce la Cheikh Moussa sama sëni gàcce la waaye ñaandoon moom te xam ko nag moom ndam lañ ko defoon bànneex lañ ko defoon gàcce googu leen ndam la woon ci ñoom dana taxaw ci mbooloo moo xam ne buy waxtaan nga gis ñuy romb di ngamañu ñu romb di piisu ñu romb di sànni ay kàddu yoo xam ne xeeb ñu lool doy del ko lool ci magam juróom-ñaari ci at waaye yëgalu ko yaramam sax waaye naka mu tey kon xam fi mu jëmoon loolaa taxoon gestu wu doon kenn waaye ba xëy xàgg fi ma ne ba xëy ak saa yàlla defal ko ni ko def xàkk saa te lam daan wax ku mën da wëññi jant bii mën a wëññi li may wax te boo fi yàggee mu tiim la bu la neexee bu la naqadee loolu tey am na kon nag loolu ndam la ndam loolu nag xàkk saa mooy liy continuer kenn ku ne tey ci yéen ndam loolu mooy dox ci yow rek foo daanee rek Cheikh Moussa daan te loo jàpp Cheikh Moussa nga ko indi kon nag loolu sant yàlla kon bu dara ji nu dara ji yokkoo nu mbooloo mi yokkoo nu xam-xam yokkoo baax na ndax lépp daaru la jëm si lépp Cheikh Moussa ko moom seen yokk mooy yokk Cheikh Moussa rek seen yokk mooy yokk ndam pays bi rek te loolu lañ bëgg nag seen bi loolu la bëgg di yow tey sax Souleymane tey bu la kenn topp doon andiwaa daaru benn si bopp nga fi ndax taan dina mel ni tey kon li nga def ba mbooloo mi topp nga ànd ak mbooloo mi ñëw ndax foofu la bu ñu seen mbooloo ma dolleeku ah bu seen dëkk day fees dell di sa dëkk mu jàpp leen ne nu ngeen mel xeeb nañ ko rëy jeex na fi kañaan jeex na fi fekk yëg nañ yàlla laa wax xam nga loo am loo xam ne yëddi yàlla li mu def mënoo ko tere def kon tee nga nangul yàlla rek kon ku mën a naaw naawal foo mën a dem demal loo mën a amal
loo mën a doolal péeb yàlla xëccooñ ci dara péeb yàlla bi xëccooñ ci dara parce que dañuy am ngëneel loo xam ne mënuñ ca dara kon lu waaye am rek suñ tamit mu doon def te ñun dañuy jàpp nag ñëpp suñu alal lañu ñëpp nag waaw ñun loolu lañ jàpp ni ñëpp suñu alal lañu ñëpp waaw te it ñu ngi koy jëriñoo waaw ñu ngi koy jëriñoo baax sax kon nag alhamdulilah ñun fi wax nañ baax suñ xel dal na baax suñ xolte na baax te kanam la jëm ñu ngi leen njaaraamal nag suñ Xaadim wax na ko jokk yomb te nii ngeen ko defee waxtu wu nekk nii ngeen ko yàgg na de te Cheikh Moussa la woon de ba tey kenn yokkatul kenn dellul gannaaw ñu ngi gën a am di pas-pas di gën di góorgóorlu di gën di fedd li waaye yàlla na sax yàlla yombaleen ñëw bi ak dem yëpp yéen yàlla yombaleen tey ak saat yomb na ndax ay saret lañ daan ñëw tey ay oto ñëw ah wala doxal tànk ah tey kenn ku ne ba nga ñu oto leen bi kon alhamdulilah yéen a jëm kanam ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokk leen te barke leen sëñ bi yàlla yàggal ko fi lool yéenam yàlla mata ko gis nga kilifa du tuuti lal bii tey bu fi ab liir toogoo nitam jàpp leen sax Moussa rek la lal bii sëñ aada toog bu fi liir toogoon tey nga xam ne moo des ci njabootu sa Moussa itam nii ñu def lañ war a def ci moom parce que fu ñu jëmati lu ñu raaseeti ñun loolu dara daj nañ ko li ñu doon am nañ ko kon fu ñu jëmati aywa kon fii rek la kon ñu ngi leen sant di leen gërëm baax yal na yàlla yokk leen te barke leen fekkee nañ ko yal na fekkee déwén ak at yu bari ku jaar Rasulullah amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind